suuf ilaawu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi kon nag jërë ngeen jëf xad xaala Muusa xaadimul xadimi liman awaaka xadmul xadimi xad xaala Muusa xaadimul xadimi liman awaaka xadmul xadimi in daadi fi daadi Mbàkke baari bismi xaaliqil baraar ya baari xarajtu yawma safi shafiri ashar li xidmatil muxtaar fi sahru safar taarix ba mooy junne ki ñeenti téeméer ak fukki at ak ñeent la fi lim bile woor bu ngeen ma dégloo tey ma dolli yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu see ku réere mbir day laaj ki xam xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul gumbay njaacaar laa ngi te ngeen wedam man ko xamul laajul ku xamul xaw ma la yaa nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xamme ndugalam te jéema roy loo rijaalullahi te jéema roy loo kulli jaami waayi alxayri fil muxtaaru la fi lazi takum taxtaaru aljaakum minal ilaahi nooro Bamba jago kul wala sindanor nobul ba engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak siwil keroog payor ba nobul bu engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak siwil keroog payor ba Bamba jihaar ak ñoom jihaatu nafsi xadaxtu fil bahri la wax saytaana kam gabon xayrul wara awtaana nee naa la yàlla defaloon kalima fi dahri defal ko Ibrahima ba yàlla buur bi farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaayu Mbàkke ba buur bi yàlla farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaayu Mbàkke keroog la Bamba teeñu fab yanam ba wetaali kook yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a ramu jamono yonen ba tubaali man bala xaa moo doon yan ba ñu yanoon xutbu yaak labdaar ya te ate nun ko moo fa yow gaaña dëngañ di way tawatul balaaya suratul laxwaani lam ci laaya sababu xaybati anna laaw aradan ana la min wujaaw waan akono sufyan lil xawmi waan akono xaadiman firdawme ca mooma at la Bamba sanc baari bismi xaalixil baraaya baari jërëjëf Sëriñ Tuuba jërëjëf Maam Cheikh Ibra